waxal mais waxul ak sénégalais ministre de l'intérieur bi defar bi yilif police bi defar passeport yi président lan lay def ci passeport ordonné rek lay joxe ak mu jaar ministère mu jaar amul lu président di ordonné te premier ministre du ko contresigné toogul fii ñun nommé Samba Ndiaye ba Ousmane Sonko di wàcc ndax Samba xëy na kooku amul puissance ci état ki président Macky Sall ki président de la République di Diomaye Faye mën a jël décret nommé nit moom mu war ko contresigné mu war ko contre ko signé waa ji xëyul ku mën a tey nit xëy kooku mën na ne mënoo tee passeport diplomate am Cheikh Thioro Mbacké yow na ay passeport diplomate renouvelé wuñ ci benn combat lañ doon def ak santas waa Touba yi ci ay passeport diplomate ambassade de France dafa dem ba délégation sëñ Mountakha Mbacké Khadimou Rassoul muy kër sëñ Touba nga xam ne ñun dañoo am titre foncier ci àdduna bi fépp délégation yoonu murit suñu waree dem représenté ci sëñ Mountakha fenn dañ leen renouvelé wul seen i passeport diplomate ba dañuy demander visa loolu bi mu amee nag ambassadeur France daal di woo kilifa diine yépp ne leen képp koo xam ne kilifa diine nga yaa xam Tiwaawoon Njaasaan Laayeen sa délégation di jóg di dem bitim réew bu leen état bi renouvelé passeport diplomate ñëw leen ñu defal leen ay visa yu gaaw ngeen dem moom moo toog abu yewaat ne maa woo ambassade France da maa bëgg a jaxaseeg foyer religieux yi loolu bi mu nekk ci gouvernement bi lu tax wax ko woon daa bàyyi bañ dàq ko mu dem Touba xam ne li tax waa Touba bàyyi ko kilifa diine yi bàyyi ko mooy dafa may passeport diplomate ay kilifa diine yi ci woon a voyagé. waa Touba dañoo bàyyi Ousmane. waa Touba. waa Touba de Ablaye suba bu élection amaatoon. xam nga man lool Ousmane gagné fa loolu man. xam nga man loolu moom leer na moom franchement. STTG élection la parce que damay liggéey ci wàllu politique di xam. en 2024. dama ne Ousmane Sonko manipulé na ndawu Sénégal ba Ousmane Sonko kenn mënu koo gagné 2024. agent de renseignement généraux yi loolu lañ joxe woon mais Ousmane Sonko au pouvoir pendant 2 ans. leb 16000 milliards Macky Sall mi leb 12000 milliards def bilan Ousmane Sonko mi leb 16000 milliards dem Ousmane Sonko leb na 16000 milliards Macky Sall 12000 milliards yi mu leb defal na ci waa Touba hôpital 60 et quelques milliards nga xam ne bokk na ci hôpital yi gën a mag ci Afrique de l'Ouest tabaxal na leen parc industriel bu 60 milliards. dem na ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bi mu de tabaxoon déggoo li Cheikh Thioro Mbacké wax. waaw non xam nga man waxe Cheikh Thioro Mbacké dinaa ñëw ci moom dama ne li Macky Sall defal waa Touba yëpp. Macky Sall mi ngi defaloon waa Touba ba sëñ Mountakha Mbacké gërëm ko ne ko su subaay gën sa tey Macky Sall dafaa jógee ñu jox ko 4P Macky Sall fii mu toll nii moo jiite centre adaptation mondiale ñu bëri dañ koy gis muy voyagé ki jet privé di voyagé Macky Sall agent la ONU moom moo remplacé Ban Ki-moon jiite centre adaptation mondiale suñ ko falee secrétaire général ONU day démissionné centre adaptation mondiale pour jël secrétaire général de l'ONU mais ñoom dañoo bañ Macky Sall ba du ñu suivre Macky Sall yan pas la teg ci àdduna bi kooku nga xam ne sëñ Mountakha da koo ñaanal waa Touba ña fa dëkk ca dëkk ba contre ndigalu sëriñ nga xam ne sëñ bi da koo ñaanal ma 2019 dana ko li nga ma defal ci teraanga sama bopp mënu ma ci dara mais demal yabal naa la ci barabu sëriñ Touba bi demal nga ñaan fa sa soxla Macky Sall ñëw ko gañe bi ma xamee ne Macky Sall sëñ bi bëggul mu def 2e mandat mu ne ko ñii kat dañ laa bañoon dañ laa contrôler mais dañ laa foofu bañ fexeel ba tàggoog ñoom ci jàmm ak salaam Macky Sall jox sëñ Mountakha Mbacké garanti ne ko dinaa yore réew mi ba mu jeex defuma 3e mandat bëgguma ko ba élection jot ma organiser ko ku gañe ma jox ko réew mi te def ci Touba. nee na Ila Touba bi Fuuta tax mu defar ko. waaw xam nga loolu daa Cheikh Thioro Mbacké daa xamul boppam. bu amoon feneen fu mu ko Serigne Touba Halpulaar la mais bu dee Fuuta waa Fuuta Halpulaar lañ Fuuta Touba la commencé. Diourbel mooy Bawol. waaw Serigne Touba Halpulaar la sanc Fuuta moom Cheikh Thioro Mbacké bu dee daa bokk Serigne Touba pël la xam nga Fuuta da koo jagleel pël yi. mais Fuuta malheureusement Macky Sall daa dawal tali ba buntu Fuuta mu bàyyi ko foofu Touba Fuuta ngay commencé booy dugg Fuuta Touba ngay tàmbalee Fuuta doomi Fuuta di sëtu Fuuta di Serigne Touba sanc Touba nga jóg fa teg fa Daara Jolof boo jógee Daara Jolof teg ci Linguère teg ci Matam dugg Fuuta Fuuta boo paasee Diourbel rek génn nga Bawol bañ nañ ko ba Touba ak Fuuta ñoo yem climat tàngaayu Fuuta gi sax daa ñëw ba Touba ñoo yem climat Diourbel ak Touba bokkuñu climat Cheikh Thioro Mbacké daa xamul boppam ba pare Cheikh Thioro Mbacké daa insulté toutes les seexu Serigne Touba parce que bu nee bu jógee Touba génne ca lam am dara desatu fa ana waa kër maam sëñ Daaru Assane Ndiaye ak li ñu am ci taalibe am ko ci sëñ Touba ana waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaye ana waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina ana waa kër Cheikh Issa Diène ana waa kër sëñ Mat Diop Paxa ana waa kër sëñ Cirelo waxuma Serigne Touba rek mais seexi Serigne Touba yi kese li ñuy représenté ci yoonu murid waxuma la nag ak Mbàkke ji nga xam ne Mbàkke Serigne Touba la nga xam ne moom ñooy donn Touba Cheikh ak ñi nga xam ne dañoo sant Mbàkke di ay doomi Daaru Musti dëkk Touba ak waa kër sëñ Massamba Mbàkke di rekk Serigne Touba Cheikh Thioro Mbacké toog moom
dajale boppam ne moom Cheikh Thioro Mbacké booy bu ndaw boobu nga xam ne mu ne man am réew fuuy dal ko ci Pastef ba mu toog mu ne moom bu génnee lam am Touba dara des fa ba pare mel ni kuy diffier sëñ Touba. Non lu mu wax sëñ Touba daal Jurbel la nekkoon mu faatu ñu suul si ko Touba. insulte saaga la ñu def ñun la communauté mouride loolu nekkatul entre Cheikh Thioro Mbacké ak politicien suñu ñun ay mouride lañ suñu foi la Cheikh Thioro Mbacké saaga. déet. parce que bu demee ba xeeb sëñ Touba mbaam mu toll ne Cheikh Thioro Mbacké taxaw naan Touba su ma fa jógee mu jeex man sama maam sëñ Mat Jaw Paxa di seexu Serigne Touba sama maam bu jigéen bu jël sama yaay bokk ci ana njabootam sama maam Serigne Serigne Lo nga xam ne seexu Serigne Touba la sama yaay wajuram mu góor bokk ci ana njabootam ana waa kër sëñ Day Serigne bu Njaay gi ma bokk ana seen njaboot ana waa kër Cheikh Ibra benn Cheikh Thioro Mbacké moo ne bu génnee boppam ci Touba daw des fa ba pare ne bu génnee Touba tas jeex te bu génne ne ku génn Pastef wàññiwu ko dara quoi maanaam ku génn Pastef wàññiwul dara si Pastef te Cheikh Thioro Mbacké moom bu génnee ci yoonu murid jël lam am yóbbu ko sooyut bëti kon Touba dara des fa maanaam bu jëlee lam am ca Touba boole ko Ousmane Sonko yóbbu ko sooyut bëti parce que Cheikh Thioro Mbacké moo ne moom ab jeeg la Ousmane Sonko ki mu àndal 38 ans dañ ko jiiñ góor jigéen Cheikh Thioro Mbacké mën a taxaw ci Touba yorum micro ñu wax ko mu ne man ab jeeg laa Ousmane Sonko laa sëyal te dootuma tas te ki nga wax ne jeeg la avocat am di xoolal banco ba mu demee France di wut avocat wutul avocat bu dul défendre góor jigéen dafa dem jël avocat bi défendre ay góor jigéen ki nga xam ne moom la ne moom ab jeeg la di président parti Pastef ba mu demee France di wut parti bu muy lëkkalool Mélenchon la jël Mélenchon mi nga xam ne moo daganal loi góor jigéen France kii nga xam ne moo di leaderam di Ousmane Sonko xaritam bi mu àndal 38 ans di doomu ndeyam góor jigéen la xaritam di Ndiaga Seck ak Pape Cheikh Diallo ay góor jigéen lañ moom lañ leen tuumaal ba mu faloo maire Ziguinchor comme njëkk a dalal ci biir maire Ziguinchor génne nañ ay photos fu muy promouvoir góor jigéen ñu ne xaritam bi ma am 38 ans góor jigéen la yow nga sant Mbàkke du sëtu Sëriñ Touba Mbàkke dong la sant ndax sant Mbàkke am nañu sant Mbàkke de bokkuñu duñ doon Touba te moom bokku ci ñuy doon Touba Cheikh Thioro Mbacké du doon Touba du doon xalifa du jur xalifa mën naa jur xalifa kër baayam wala xalifa boppam mais moom du jur xalifa bu yilif Touba xalifa général Mouride Cheikh Thioro Mbacké du ko jur kon ñun Touba lañ dëkk te xam nañ lañ demee yow bu dee da ngay bëlëfee waa Pastef ak waa Pastef yi gëmul yàlla gëmuñ yonent bi gëmuñ sëñ Touba nit la ñuy topp di Ousmane Sonko mais ñun murid yi nga xam ne sëñ Touba lañ teg ci suñu kanam xam nañ bu baax fa la ñu teg sëñ Touba dëkk boobu nga dem di sa dëkkub maam nga xam ne fa la sëñ Mbàkke Baari nga xam ne fa la waree Macky Sall moo génnee financement tali ko ndax wormaal Serigne Touba defar Mbàkke Baari gépp ay tali ba Mbàkke Baari na boy électrifié Mbàkke Baari ba Mbàkke Baari na boy tali Mbàkke Baari ba tali Mbàkke Baari fañ dëkkagul la Macky Sall def lan moo tax Macky Sall def ko Macky Sall daa xool ba xam ne sëñ Touba bi muy dem ci géej gi defar naa Touba mais sëriñ bi mu dem ci géej gi Mbàkke Baari la ware tey jii Cheikh Thioro Mbacké Macky Sall ma defar Mbàkke Baari noonu defar hôpital Cheikhoul Khadim def Ila Touba defal ko daara ba Mbàkke Baari daara Louga daara Touba parce que daara Touba mooy Mbàkke Baari tey bu jógee Mbàkke Baari di dem Louga du ñëw Touba day génn dem daara jël noonu autoroute bu mat tali bu neex. di dem Louga kon loolu wax la pour juste manipuler. maanaam wax la pour manipuler quoi mais Cheikh Thioro Mbacké Pastef dañu dem ba fuuy parce que ki ñu àndal dafa fuuy amul respect te nit ku ñàkk fayda ba nga xam ne yemoo sa ñaari jabar da ngay dem ba Adji Sarr di la këll-këllee naan Alaaji Mbaye ak Wakaam nga décollé. Ablaye bàyyi yooyu waaye ba pare Adji Sarr nee na ba ki dem exclusivité la def nee na dina bind lettre président de la République ndax nee na dafa bëgg ñu attewaat ko ci Ousmane Sonko parce que contumace gi ñu ko atte doyu ko Ousmane Sonko da koo violé la wax nee na moom viol lay topp Ousmane Sonko du contumace te viol moom xoola nekkul xale bu ndaw nekkul dem nit koo xam ne Cheikh nga ak moom te neexu ko violoo ñun fekk wuñ ca biir néeg ba nekkuñu foon Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo xam le xew gis fekkewul gisul envoyé nañ message ak envoyé ñu message loolu amul contumace Adji Sarr nee na d'accordul contumace nee na day bind ministre de la justice bind président de la République pour ñu ubbaat projet bi attewaat ko Ousmane Sonko ñu justifier li xew ci réew mi fan la jógee. d'accord parce que am na solo d'accord am na solo bàyyi waxu Adji Sarr si boppam moo ñu war a dimbali. ah kan moo ñu Alaaji Mbay kay ñoo dimbali. aji dimbali ñu ay waaye aji dimbali ñu aji may ñu jàmm. yow Sonko Adji Sarr aji may ñu jàmm Sonko kilifa la ci réew mi. wax ji atte nañ ko jeex na bu ñu kenn indil benn problème. fu mu ne nii mais 89 mooy nag. aji. 89 mooy. ndiggal Ousmane Sonko lu mu doon bëslu ci Adji Sarr ba koy jaar porter plainte dafa génn ne génn leen ngeen xeexal ma ba 89 personnes yi dee woo ñoo àtte Adji Sarr ak Ousmane Sonko xam ku tooñ. Ousmane Sonko bu tooñee moo causé 89 mooy Adji Sarr bu tooñee moo causé 89 mooy duñ justifier ay responsabilité. foofu kay la responsabilité elle est partagée. la responsabilité elle est partagée moo tax mu war a leer. Macky Sall sax da ciy am responsabilité. non Ousmane Sonko ba mu demee Adji Sarr diñ ko viol dafa génn défier de la nation déggoo li Ousmane Sonko waxoon. appel à insurrection la def
dem Casamance Walfadjri jox ko micro mu ne Dakar laa bëgg a dem topp leen ma 200 000 personnes damay delloo ji Macky Sall daggate ko comme Samuel Doe gisoon nga Pastef bi muy xeex fii waa APR lañ doon xeexal man APR laa bokkoon di dox samay soxla bu ñu manifester ñi may dox samay soxla parce que waa Pastef amuñu woon xeex ak man armée de la nation police ak gendarmerie ak armée de la nation moom la Pastef attaqué woon mooy les édifices publics du Sénégal l'armée était debout la gendarmerie nationale était debout la République est debout pour barrer les associations de malfaiteurs Pastef kan lañ taal këram du taaluñu Auchan du édifice public taaluñu Total du édifice public taaluñu BRT taaluñu TER